أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم بكي نيوني لزيارة سن بك محمد الأمين سال نيو ينتي سنو جلون بني الوقتان كي وقتانو واجلو غم وقتان تينك يا كان بوين جسي إماج في نيوبردن لات photo serigne ahmed tidiane sibi luko indi ci image bi wa liko waral nak moy numéro 6 bi dañ ko enregistrer won ba pare comme niñu enregistrer ay moromam yalla def mu rir munatu mako gis fenn ci sama téléphone fune xol nako xol munuma ko gis même sama google photo sax xol nako ci ndax envoyé won nako ci sama yeneen numéro mais gisumako barki demb nak dina netti ak gënt go xamni si tay la koy soga fini motax sax ma xawa goudé yoni audio bi dafa mbokk ci njabotu seigne abbas ko xamni dafa gënt gu reuy go xam da ko jaaxal lol ku ne netti na lako mu dafa gënt mbolo mi dege ci keur seigne abbas mbolo mu reuy nonu musuko gis ñi ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si moy set si Serigne Lamine Sall bu Serigne Abbas ci gënt gu leer nañ lam wax ni mom lamay doye sax xeyna mom mi ko gënt moko meuna tuddu ci lamiñam man nak dama ci contane rek waye mënuma ko tuddu sama lamiñ waye li nga xam si mo leen ci amal solo ci gënt gi moy dafa ni mom tay du fi joge ak lu mbolo mi bare ak lu fi yag muni duma fi joge te Serigne Lamine firi wul burdatul madih bi nga xamni ci lañu toll ni neena du fi joge te fi Serigne Lamine firi wul burd waji jaxle lol bam mako netlé contane na ci li tax mu ñu dima set ci contane na ci am ko xamni dafa gënt ni tuddu nit yalla mu bolé ma ci loy amon na ci contane waye ci la ci paré won mais tay rek lay soga fi gënt ki ndax warna yone numéro 6 ñi ngi makoy laaj té gisatumako té tombé nak guddi gi waji wax ni gënt na gënt guddi gogo dañ ma yone mufti arab saoud bobu jox fawsan famuy waxé ni mohammedul bushiri kafir la néna yéfir la mushrik la dafa bokalé yalla ndax lan lim wax ni ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululil hadithi al amini ak fim wax ni amna benen bayt bu wax ya akarna wala ngi yaq rasulullah jahuka bi idal karim tahalla bis muntaqimi ma am dal critique mohammed bussi dal yobou nako sawara mani nak bi may fi gënt gi nak tay ji mani kon nak Serigne Cheikh mo reral numéro 6 bi ni numéro 6 tay bu mu nek lenn ludul burda ndax nak burdu mu mako fi ci ben fan mani kon Serigne Cheikh mo reral numéro 6 bi parce que gisati mako ci sama téléphone kon nak mani kon nak numéro 6 tay bi na nek burdu mani waw nek li kon waw fan lay tan ci burdu fi ko mani ah kay comme yone comme ci goudi gogu lañ ma yone li fawzan di tumal mohammedul busayri serigne cheikh kon ni mom du fi joge tay ji te firiwuma burdu leral li fawzan tumal mohammedul busayri yakar man non la firi genti kon nak matan fi mohammedul busayri waxe ni ya akramal khalqi mali man alud bihi siwaka inda hululil hadithi al amimi barina ci nari ño xamni fi lañu waxé ni manam busayri ci bopam ma nga sawara am na ño xamni ci deug nañ ni busi ci kéfir la dé ndax bay bi kon nak lool serigne cheikh nak jot na kon muni lu fi jëgë te fi yu ma bur man japp na ni li lamay firlu bari ñi firi bay bi nak dañ leen di indi hadith yaronte bi sallallahu alaihi wasallam manam ñaari hadith wala ñett hadith yo xamni amul ben nar wala ben jankatu hadith bo xamni weddi nga ko parce que ñom nenañ buñ ne muttafaqun alayhi rek hadith bu werle
bu ñe xalis bo xam mi ngi ci bukhari ak muslim rek werna te lolou amu ñu ci ben lay sax amu ñu ci ben lay parce que bukhari ak muslim fekke wu ñu sallallahu alayhi wasallam waye batay kon ñom hadith ñi wedd bi yi du ci bokk yalla ci sallallahu alayhi wasallam fa ci hadith ni bo xamni abu hurayra moko solo muni inna li kulli nabiyyin da'watan mustajabatan yad'u biha wa uridu an akhtabi'a da'wati shafa'atan li ummati fil akhirah yantib sallallahu alayhi wasallam dafa ni yonent bu ne yalla na xam nga yalla bo ñaané day nangu baamu baña nangu wala même bu ko nango dula jox la nga ñaan dala koy remplacer leneen waye yalla yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena yonent bi ne nak amna ben ñaan go xamni boko ñaané yalla nang ko ko ñaané nona la la koy joxe dula ko ñak jox te du ko remplacer leneen sax nang ko ñaané ak nu mëna tol non la koy jox yonent bi ne amna lolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nak ni man kon man sama ben ñaan bobu dama koy bayyi ba ëlëk yowmal xiyam maram moko sama xéet maram moko ñi nga xam ci sawara rek ke yey ci ñom waxul xéetam yëpp dé ñi nga xam ci sawa manam séni bakkar amul ñeegal sawara rek ke yey ci ñom muy ahlul kaba'ir wax na ci hadith shafa'ati li ahlil kaba'ir min ummati neena sama gram gi ma yalla jaglél manko jaglélé sama xéet yu ëlëk yowmal xiyam moy ñi nga xam ci ñuy wa ahlul kaba'ir kon yeen salaam wax na lool ci hadith neena man sama ñaan mom dama koy denc ba ëlëk yowmal xiyam maram moko sama xéet bo démé bi ci muslim mom dafa ni inna li kulli nabiyyin da'watan mustajabatan yad'u biha fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu wa inni akhtabatu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamati fa hiya na'iyatun in sha'a Allahu man mata min ummati la yushrik billahi shay'a yanti sallallahu alayhi wasallam neena yonantu bu ne yalla jox na la ñaan go xamni si du moy ken du ko remplacer lenen ning ko ñaané non lañ la koy may neena yonanti yep nak dañu gawanto seen ñaan nuh mom daf ko alagi ay nitam yonanti al ibrahim daf ko labale daf ko labale namrouz dako alagir namrouz yentiy yalla musa dako labale firawna yentiy yalla nuh dako labale ay nitam neena man nak sama ñaan gogo dama koy denc ba ëlëk yowmal qiyamati maram moko sama xéet waye ñaan gogo sama xéet wëpp lay daj ñi nga xamni ay bakkar la yu bar bakkar yu lay def loolu nak bakkaru bokkaré waxna ci benen hadith bo xamni bo demé ci muslim lañ koy fek bo demé ci bukhari daf ko fek dafa ni inni faratukum ala alhawd man marra ala shurb wa man shariba lam yadhma abadan la yaridan alayya aqwam a'rifuhum wa ya'rifunani thumma yuhalu bayni wa baynahum neena man malen di mbalkam kawsar malen fay jitu yeen sama xet ku tok len xaar neena mbarkam mbalkam mum malen jitu sama xet bi da ñew waye nak amna ño xamni ba ñewé di nan ci mbalkami xamna len xamnañ ma waye bama len bëgge yootu pour ñu nan ci kawsar yalla dafa indi lu dox sama digg ak ñom kon nak muhammadul busi bam xamé li muni ya akramal khalqi yowmi gëna tedd ci minde fi amna nuskhay def ya akramul rusuli yow mi nga xam ya gëna tedd ci li yalla bind mali man dal awma man aludhu bihi kumay wëru ci mom siwaka kudul yow kagn inda hululil hadith jamono bu xew xew ba wacce al amimi bu mat ñep xew xew bi nga xamni musibe bi nga xamni tis bi nga xamni njaqare gi nga xamni day daj ñep du dess ken neena boba bu boba man awma ken kuma meuna wëru ko xamni yaakarna di wëru ci mom kudul yow wa comme yalla neena jaglel nako ramu gu mag ëlëk yowmal xiyam yowmal qiyamati kon kay ana kan moy ram kat mag bi te bo demé ci hadith wax nañ ni ëlëk yowmal qiyam buñu yalla dékkalé yeen nabi sallallahu alayhi wasallam lañuy jëkke dékkal waye buñ ko dékkalé dékkal yonenti day gaawantu dem ci mam adama niko mam sama xéelu yaay seen baye may seen yonenti dama bëgg ba lañu leena dékkal
jël seen genn walu bakkar ma jël seen genn walu bakkar mam alama ni ko man ñemewumako ndax yalla daf ma téré won lek ca garab ga ma dem lek ca xawmu noy def ak lolu yeen xassal ni la ci yaakaram tassi biñu dékkalé xébi manam xédu yépp dañu andando nit ñepp dem ci yeenent yalla no adama ni ko adama té ñu ram yalla ba ke ñu ram ndax suñu bakkar yi ndax buñu démé ci taxaway bi kenn ñu rek mam adama ñi leen ma da sama bop latal ndax yalla daf ma téré won lek ci garab ga ma dem lek ci ñu dem ci yeenent yalla nuh ñi ko nuh yow la yalla jëk yoni xana do ñu ram nuh ni man kat dama ala gom sama nit yalla ñaan ga ma joxon dama ko ala ga sama nit té yalla tay ji gis nañ mer na mer mo xamni ci musuko mer maslawul waxula kenn ñi dem ci yeenent yalla musa musa ni man day ñemewumako ndax dama ray nit dama musa ray nit ñi dem ci yeenent yalla isa mu ni ñemewumako non ci musa ci ibrahim dem ci mam ibrahima mu ni man day ñemewuma wax waxu ram sama bop la tal ndax dama musa wax ñet yoonu deug comme musa wax ñet yoonu deug man dem len ci kenen ñi dem ci yeenent yalla isa ni man yalla samay nit dañ ma jappé won yalla mak sama yaay mo fi nekké di jéma ram xawm loolu lay mel limuy deugal loolu wa man dal sama bop la tal xawma nu may def loolu waye nak kay lima digal leen mune yeen kenn ci yeen bu amé waxandem denc ci bagage yépp ndax mën na jotati ci bagage ya te ubbi wul xombuli bu fekké da ko xombé ñi ni ko leeris mën na ñun ñëpp dañ ñu tej ki nga xam ci moy suñu ciabi xomb moy muhammad dem ngi wëri ko bañ dem ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ram gi nga xamni ci mom la ko yalla digon nak ram gok rek mu fassiyene ko ngi waaw ndax muhammad al-busayri sajul jakar lok yenente bi ni ko bu boba yaakaruma fenn fu may wëru même kenen ku muhammad al-busayri yeen ñi deglu sax li nak nekul hadith yu fartu yenente bi sallallahu alayhi wasallam neena ëlëk yawmal qiyamati ëlëk yawmal qiyamati yalla dana ma ramulo motax ben bis de yenen bi sallam dafa ni yeen dal na seen xel dal nek len ci lima len digal te bu len bokale yalla yalla daf ni ma wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ëlëk yawmal qiyam dina lay jox dila jox ba nga ni doyna man nak comme yalla neena dana may dima may ma diko laaj mu dima may ma diko ñaan mu dima may ba ma ni doyna neena duma ni doyna mukk te fek amna kenn ci sama xet ku dugul aljana dal len seen xel wa kun fan ëlëk yawmal qiyam fan lañ mëna wëru kulu ci muhammad ci la ci sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam ni sayyidina muhammad busi tek ni wala yadhiqa rasul allah jahu kabi idha al karim tahalla bismi muntaqimi dañ yalla bu sole mu ëlëk yawmal qiyam ci lay sol mbubum fayanto di mbugal ñi nga xamni ñoo def ay bakkar mbub mom yalla ëlëk yawmal qiyam la koy sol muy nak bis bu yalla sore mbub muntaqim turu muntaqim bis bu demé ba sol ko neena yow yonent bi sa daraja ci bopam du xata xat du fessa fess ba duma ci xaj wa li ñi wax ni manam li geweli di wax naan lu auto fess manam nuyul ma sama yaay xajja wala lu cin lu mu fess xorom man ca dem kon ëlëk yawmal qiyam neena yow sayyidina muhammad sa daraja ji du xat mukk ba duma ci mëna dugg wala yadi rasul yow rasulullah loolu li koy firi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moni tawassalu bi jahi fa inna jahi inda allahi azim hadith bu ko weddi neena na ngeen di tawassul di wakilu di wasila di sak wasila ci sama daraja ndax sama daraja ëlëk yawmal qiyam lu reey la muhammad al-busayri wax ni fa inna min judika ad-dunya wa darratha wa min ulumika ilma al-lawh wal qalam fawzan neena li tim bok na ci li bokale lo muhammad al-busayri ndax lim jox yonent bi ëpp na
ngeen dakh def ni ko fa inna min judika dunya wa darratha manam adina ak alakhirah bokku ni ci sa tabe manam dal dafa mel manam adina ak alakhirah ci yow la joge wala bok sayyu dajna adina gep dajna alakhirah gep wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam sa xam xam bokku na ci lila yalla xamal la ca lawhul mahfuz lepp xam nga ko la ca qalam lepp xam nga ko fawzan neena lolu bokale la motax muhammad al-busairi nak di wax ak bopam di len waxalel dafa ni ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami muni yow muhammad al-busair yow sama bakkan kon kenn ku len na jël bay bi ni mom moko mom la taqnati bul nangu muk min zallatin azumat ci bakkar bu reey bakkar rutti bu mak bul ni muk yalla duma jegal ndax innal kaba'ira fil ghufrani neena bakkar yu magi boko dendale njegalal yalla day melne kallamami comme ay bakkar yu sew ay bapari bakkar yo xamni si comme sal gufra wa du dara ci yalla yalla subhanahu wa tabaraka wa ta'ala dafa ni ibn adam muy dom adam bu fekente ni da nga indi bakkar yo xamni boko sotte mu fess asaman ak souf manam boko sotte won ci kaw souf day fess ba ci kaw asaman yalla neena bo am bo indi bakkar yi tol nonu amna ñeegal lu ko ëpp lo xamni bu diké da koy masalé lool la waxon ba wax ci ñëwé ni ya rasulallah dama bëgg tuub way alquran noma téré ndax yalla dafa wax ni waladina la yad'una ma'a allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana yalla ka dafa wax ni kep ku bokale dula jegal dalay mbugal kep ku njaalo dula jegal dalay mbugal ku ray nit dula jegal dalay mbugal ku jeeku jaamu xeram dula jegal dalay mbugal te man yoyep def nako te bu le ray ma ray sa bay hamza yonent bi jaxle yalla wacc ay alquran qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inma yaghfiru dhunuba jami'an ni waxal wax ci ni sa wax sama jami ni len buñu nagu mukk ci njegalal yalla ak ci yermandem ndax lu bakkar reey reey man na ko jegalé motax kon muhammad al-busairi kon nak muni فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم الله والمحفوظ علم الله والقلم من يا نفس لا تقنطي يا محمد البصيري بول ناغو دي بول سالت من زلة عظمت كي أبريكي رت بري بو خمني يا توغو بكار با بو مبالي كابا جي مبال كابا جي بو كده في ولا نجالو لمو ري ري بول تغن ناغو دي نخ إن الكبائر بكار يمجي كلمني day mel na comme bakkar yu sew yu ñak fayda comme ay mbob fil ghufrani ci ñeegalal yalla la ala rahmat rabbi hina yaqsimuha taati ala hasab al ishan fi al qitam muni ñoy am yaakar ni yermande yalla bu ne ba diko seddelé yalla bu seddelé yermande ni ke ci epplé bak moy ko koy epplé ci yermande ga manam da koy seddel kenn ku nek nu sa bakkar toll mom fawzan mi doon wax nak xam nga ñom seen bour bi ñu ko tudde malik dañ nan malik salman malik abdullah malik faisal ñom ñep loolu lañ doon wax te balen saddam xoxutale ñom arabie saoudite balen saddam xoxutale dañu jëm wëru ci amerique américain ñoron garde kaba gi ñoron garde kaba di garde makka motax albani cheikh albani lolou lañ ko genné won arabie saoudite ko genné won arabie saoudite parce que baka journaliste yi laaje ndax dagan na yéféri di dugg makka de nga mom dafa ni lolou daganul waru ñu bay américain ñuy dugg makka lolou ci lañ ko genné won arabie saoudite waaw ñom bu fekkenté ni saddam hussein mi nit né ñom mo leen xoxutal té ñom ñu am seeni ngannaay am seeni avion de guerre am seen lepp ñuy daw laq ci arabie saoudite pour mu aral len kaba aral len makka
buñu defé lol té ay doom adama lutax muhammadu busay munta wéru ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam bis ba nga xamé ni ñeppay tiit ñeppay jaq té yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ni bu boba yalla dana ko jox ash-shafa'at al-kubra niko ko bëgg ram ram hadith yaani ni inna li kulli nabiyyin da'watan mustajaba yad'u biha واريد ان اختبئ ان دعوتي شفاعه الامه في الاخره حديث بوب بودمي صحيح البخاري دونك في بودمي صحيح مسلم دونك فيك محمد البصري دفني موم لي تخ موي داي ويرو سي يونس يالا دفني ولا يشفعون الا لمن ارتضى الا يوم الخيام كين دو ف رام دودل كو خامسي نيهناما كوما نيه رك رام واو نان لا يالا دي جيغي يونس صلى الله عليه وسلم دي ام كينن كوكاي نيه كرو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مولاي محمد بوزير امول كين كو مانا ياك الله يوم الخيام كرو يونتي بي يالا موني فما تنفعهم شفاعه الشافعين نينا نيغا خامسي دون جولي بامي واخك نيوم نان لين اندي في سوار ني دنج داول جولي يالا دافاني ньоญو رامكات يي مونو ني لين رام واو رامكات بو اي رامكات بو امي كان ما ورا نيك سين نيت كرو سيدنا محمد يالا ني مال الظالمين من حميم ولا شفيع يطاع نينا نينا تون كاتي amuñu xarit bu len fay jariñ dara wala ramu kat bu len fay jariñ dara kon comme amna kuy ramu ëlëk yowmal qiyam yalla amna ñuy ramu lo muhammad busiri ak ñin ñi war nañu xamni kenn du ci sallallahu alayhi wasallam kon ñun ñep nañ andando manam jang burdu yene ci burdu yi ñi def ci jamono yi yalla boole ñi ci ñi nga xamni ci ñom la sayyidna muhammad ramu kon ya akramal khalqi ñep nañ ko andando wax يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العميم يوكي جنتي ليالا بن من محمد الأمين صلى الله عليه أك سواي بسي مي خم موكاي دغلو أك نيام عمر سي أمو نيو ويرو واي بوني مانا ويرو كودول ياو كاج بوني ديمي با خيو خيو باغا خامني بايول كين نيباي تيت يوننتي ياك ولي ياك قد بزمان ياك نيباي تيت بو بوبا دال مان محمد الامين سال ماك محمد البصيري اك يين ني دغلو امونو وير واي بوني مانا ام كل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولن يضيق رسول الله جاهك بي اذا الكريم تحلى باسم منتقم يين رسول الله صلى الله عليه وسلم دافني نين دي وكيل دي داف وسيله سي سما درجه نخ يالا امنا فا سما درجه تي يالا ري ري لا كون نين نين يين رسول الله صلى الله عليه وسلم سا درجه دي داي lu sunu bakkar reey reey lu sun toj day reey reey sa dara ja ko upp ha fa inna min judika ad-dunya wa darratuha wa min ulumika ilma al-lawh wal qalam ya nafsu la taqnati min zallatin 'azmat inna al-kaba'ira fi al-ghufran kallamami la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti 'ala hasab al-'isyan fi al-qisam wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Good evening.